xëy tey ñu ànd ci ak Mouhamed Salimou Ba. dal leen ak jàmm élection locale yi léegi ñoo xam kañ lañ koy organiser ñu laaj sama naataango bi di l'observateur mi ko wax fan la jëlee xibaar boobu ne duma leen ko wax waaye nag dinaa leen ne date bi moom le 12 avril dañ koy xam mooy lundi bi di ñëw sama naataango ne waaw réunion comité restreint dina kon génne date boobule waaw ba léegi nii nag ku nekk xam na opposition ak nguur gi d'accord ñu waaye nag comité boobu dina tranché sama naataango loolu la wax kon le lundi bi nañ xaar datu élection yi sama naataango ne bu yeboo ku nekk préparé wu sama naataango ne kii di Macky Sall moom daanaka mi ngi battre le rappel des troupes sama naataango waaw loolu mooy lan mu ne suba mii sama naataango nee na élus locaux yi féetee kon di régime bi daanaka dañuy amal réunion dina recevoir nee leen benn député yi dina recevoir élus locaux yi dina recevoir waa ACCT sama naataango ne lii de moom wane na ni élection locale xëy na bu yeboo ku nekk préparé wu ndaxte xëy na bu baax a baax sama naataango ne diggante Espagne ak Sénégal daanaka yëf yi ratax na waaw ku nekk xam na premier ministre espagnol mi ngi ci Sénégal temps yi di def visite waxtaan ak président Macky Sall ñu laaj sama naataango yi waaw lan lañ waxtaane mu ne affaire immigration jot nañ ci signé ñaari mémorandum ñu laaj sama naataango bi di journal Le Quotidien lan lañ siy fe lan lañ d'accord mu ne nee leen benn mu toll nii kon koo xamante ni bëgg na def immigration dem Espagne liggéey na préparé wu mun nañ ko bind mais immigration encadrée daanaka ñu jël ay saisonniers yóbbu leen Espagne ñu witti pomme orange wala yeneen suñu paree ñu indiwaat leen waaw saison dem dikk de du dem toog dem dikk ñibbisi mën naa tàngoo ne lii de moom du lii mooy guléeg mu ne yéen a ngi fàttali ko 2006 2007 temps Ablaye Wade waaw amuloon ku nekk xamoon na immigration boobu amoon na ku nekk xam na lu fa tukki daanaka ci wàllu échec kon lii nii defaat nañ li nu mel sama naataango ne waroon nañ évaluer loolu waaw waaye nag puisque Sénégal moom évaluation amul reprendre nañ beneen mémorandum sama naataango ne nu mu mënta mel saison 2 la waaw wax leen saison 2 diggante Dakar Madrid journal L'As ne Sénégal ak Espagne mburu ak sow ci wàllu wule sama naataango ne du loolu kese lañ waxtaane démb ci palais de la République ñu laaj sama naataango lan lañ waxtaane foofu lu dul immigration mu ne immigration bokk na ci waaye nag kii di Macky Sall tontu na Boubacar Seye patron Horizon Sans Frontières xam ngeen kooku waxoon ne ni nguur président Macky Sall dafa détourné xaalis bi jógee ci Union européenne ci wàllu immigration clandestine loolu taxoon sa ñu jàpp ko yóbbu kaso balaa ñu koy bàyyi liberté provisoire mën naa tàngoo ne démb nag président Macky Sall dafa xaar ba premier ministre Espagne taxaw ñu xoolante ci ay bët mu ne ko voilà léegi nag kii di Boubacar Seye lu mu waxoon ne loolu amul maa ko wax devant le premier ministre espagnol affabulation la daanaka ay wax yu nax sakan wax yoo xamante ni tegul fenn looloo am enquête jox parole kii di président Macky Sall waaw mu ne waaw Boubacar Seye lu mu doon wax noonu ne ñun dañoo jël xaalis détourné ko loolu mooy la xaalis yow yaa gis xaalis Union européenne man gisuma xaalis bi ngay wax Boubacar Seye lu mu wax noonu amul ñu xam dëgg ay wax yu nax sakan la nañ ñoo xamante dëgg sama naataango ne sama naataango bi di journal Le Quotidien ne Macky Sall corrige Boubacar Seye kii di Boubacar Seye dafa inventé lu muy wax noonu sama naataango di journal Sud Quotidien ne daanaka Macky Sall mer na journal Enquête ne kii di président Macky démonté na Boubacar Seye remettre ko place am journal Les Échos ne kii di président Macky Sall mayul dara kii di Boubacar Seye def ko remettre place ñu wax ci commission d'enquête ci wàllu émeute mars bi ñu génn sama naataango bi di journal Enquête ne la vérité à tout prix ku nekk xam na commission boobu dafa war a enquête situé kon responsabilité yi sama naataango bi di journal Enquête jox parole kii di Alassane Seck mi jiite Ligue sénégalaise des droits humains ku ne lu baax la ndaxte fu mu toll nii daa xew fépp foo xamante ni émeute wala yeneen yu nu mel am na daanaka ay commission indépendante la ñuy créer su ko defee mu def liggéeyam waaye nag opposition bi ba léegi nee na fu mu taxaw foofu la taxaw léegi dafa perplexe wóolul trop nguur gi ci wàllu woowule ñu wax nag ci scandale de diesel waaw carburant boo xamante ni jàpp nañ ñi bëri na soufre daanaka daa toxique mën na indil sénégalais yi ay problème loolu nag amoon na Sénégal sama naataango ne ki Ligue sénégalaise des droits humains kon fowul ndaxte yóbbu na Sénégal ci cour de justice CEDEAO sama naataango ne dañoo jàpp ni waaw négociants suisse yooyu dañuy jënd diesel boo xamante ni daanaka dara baaxu ji wala essence toxique ñu indi ko Sénégal kon jaay ko fii wala sax ci ay pays Afrique yu bëri sama naataango ne état nag boo gisee ñu topp ko ndaxte jëlul benn mesure boo xamante ni war na interdire kon importation carburant boobu nag moo tax kon ñu yóbbu ko fële ci cour de justice bu CEDEAO sunu lam nag xëy wax ci combat bi fi amoon diggante Eumeu Sène ak
Lac de Guiers sama naataango ne CNG door na leen jaasi waaw door na leen jaasi ndaxte wàññi na seen cachet yi waaw kii di Lac 2 perte na 2 710 000 francs CFA kii di Eumeu Sène perte 2 610 000 francs 610 000 kii di Diène Kaïré moom itam perte na ndaxte jël nañ ci cachet am 270 000 francs en CFA kii di nag Lac 2 nee na léegi mu dem France pour mu def juróom weer sama naataango ne lan moo tax Lac 2 ne day dem France sama naataango ne moom nee na daa bëgg a préparer ngir nekk roi des arènes jërë ngeen jëf. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS seen gamme Opalia savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. Mouhamed Aliou Ba rek lañu war a boole